jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala sunu kem kattan julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jëggal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali wala ku ko laabiire suñu pas-pas suñuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah yal na nu yàlla dimbale saa buñ ko wuy ji mu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit tomb bi dañ koy tënk ci kenn ku ci nekk buy tànn kami àndal am na nu mu koy tànne ak ñan la war a tànn ak ñan la warut a tànn ndax amul lenn loo xam nit ki sottal na ko lu ci bari boog lu mu sottal te àndu ci ak kenn moo xam muy loo xam ne lu baax la loo xam ne bu sottee njariñ la yaatu daj fu bari walla mu sottal loo xam ne musiba da ciy juddoo di dem yàlla nañu ci yàlla musal bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk suñu borom di wax ak naan bu ëllëgee am na ñoo xam ne dañuy tuñ tuñi rek yàlla nañu ci yàlla musal fu nañu jëm fa kuñ seen defe ne diwa ndeke du diw ñu ne waaw li ngeen def nii ñu ne fama lana min shafiina wala sadiqin hamid ñoom la leen tax a jaaxle di tuñ tuñ yi amuñu ku leen tinu amuñu it xarit boo xam ne daf naan leen kaay nu def nii su lu mën a ma def bokk yi nag muy yaar yu am solo yoo xam ne ku ne war na koo fàggu fàggu ci jiitu mooy fexe ba teg tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ba bu ëllëgee bu tiit amee mu ñëw ne kii ci sama ñan la bokk yal nañu ci Yàlla boole xarit boobu muy wax nag fii lay tàmbalee jëm ëllëg mooy ko xam ne la muy fab di ko teg ci sa loxo dana ko xool ba mu sedd guy ci ab loxoom mu teg ko ci say yoy fama lana min shafiina wala sadiqin hamid am na ku ñëw Qataada bu ko masaan jàng te naan moom mi ngi waat ci yàlla ne ab xarit wala àndandoo rawatina ab xarit bu dee xarit bu doon bu baax nit ku yiw yaa xamagut lim lay jariñ waaye daan la ma sa amal njariñ daan ne mi ngi waatit ne xamim rawati nag sadiqun xamim mooy genn wàll sa genn wàll moom bu dee ku baax la yaa ko yëg a gudd waaye ëllëg mën na laa taxaw ne yàlla nga ma tin ci kii yàlla tin ko ci moo tax ku bëgg a wut àndandoo na fexe ba ñi muy wut di ànd ak ñoom na xool ci ñoom yent yi bu ci nekk am na bu mu jàkkaar lool na moytu booba ba ca jiitu na doon boroomam xel mu rafet te yaar su boobaa yoon wu mu ko xàllal du dégg mukk ana fuy fii waaye ku tànn koo xam ne waxuma dof waaye daa dofe soo ko gisee da ngay defe ne nit la waaye su la xalaatee rek nga génn ci moom kooku du àndandoo ndax ku wayadi lay doon ku wayadi saa boo déggee nit naan maag moom dong ñoo fa nekkoon mu génn di ko wax dafa nga noonee ña daan waxtaan di fàttali tombi sëriñ bi wala waxtaani Sëriñ Tuubaa yi am na ci ñu maado woon ba nga xam ne luñ fekkewut duñ ko nettali lañ fekke it bu dee ñoo sëriñ bi daal la duñ ko nettali kenn waaye la ñuy nettali mooy luñ fekke ànd ko aw nit nga xam ne ba mu koy wax ñëpp la ko boole woon kon bokk lu mat a tànn la bokk yi ànd ak ku defe sax gaaf la fa ndax léegi tey nga jub foo xam ne dañu dafa war a jox kàddu ñuy wax ba ngay agsi ñu ne pat ndax ki mu ànd la tax kooku lu mu dégg mu siiw te bu koy nettali daan waxuñ ko kenn de waaye nangam da ngeen ko dégg balaa yàgg kam koy wax ne moo ne dégg waxaguñ ko kenn de waaye léegi kan kuy kenn ko wax na ko fa keneen wax ko keneen wax kenn jël ku wax ne kenn du ko wax waxuñ ko kenn ñaareel ba mooy kuy tànn àndandoo na tànn ku am diine ndax ku amul diine moom noonu moo ci boppam noonu boppam la
yal nañu ca la musal kooku amul lu muy jariñ kan fii sakkantuma ëllëg lenn ci waram xam-xam yi nee na sooy tànnal ñii muy bëgg a wax moom ci àndandoo na doon ku am diine am ku am ab yàq lañ ci jublu mooy ku am mbañum rus rek ak gis-gis bu sori ak ku bu yàq ndax nee na kooku saa boo amee yitte su bu ne toq ci noppam rek bala moo am jàmm daal lijjanti ko foo nekkut mu nekkal la fa boo wéetee mu wéttali la te it foo ne ko jekk nga ñu dem barab sàngama day waaj na ngay waaje ndax bëggul ñu gis la gis ka ngay àndal di xeeb ci moom dara ñetteel ba mooy borom jikko ju rafet joo xam ne bu jëfee rek ñu ne kii ku mu ñu ne kii de mooy ànd ak diw ñu ne waaw kay nii dala war a mel bokk ci koo xam ne kii ma wax mooy koo xam ne loo nar a dugg lu dul noona siitu ci lu la neex lu la naqari danaa la du fi amee loo nar a def su dul noona siitu ci lu lay neex ak lu lay naqari danaa doo ko fi defee moo ne mag ña amoon nañ ko de amoon nañ juróomi àndandoo kii daa amoon xel lool tudd naa ko kii daa am xam-xam lool kii daa am doole lool doole yaram kii am alal kii di jama-jama bi la mujje boroom xel mu rëy te rafet saa boo àndeek moom di ànd ak moom di diisoo ak moom sa gàttum xel du feeñ mukk rawat nag boo dee kilifa boroom xam-xamit loo gàtt xam-xam soo taxoog moom saa bu xam-xam ñëwee sa ñàkk xam-xam du feeñ mooy taxaw ba nag bàyyi la sag ba waaye boroom doole yaram nag bu fekkee kuy jóg di song daa amit danañ ko jëflanteeg moom nga mel na nga meloon toog fa nga toogoon sag ragal du feeñ mukk ak sa tiitaange alal moom moo naa ko mujje mooy koo xam ne lu ne kët na jon rek mu taxaw ci doonte mën na cee bokk lool waaye jama-jama nag moom it kuy wut àndandoo war na caa am benn rek kooku la muy jariñ mooy bu kilifa gi toogee ba sonn ba nga xam ne mënut a wax sax mi ngi gëmmentu sonn na moo jóg ne acca na ñëpp jóg dem sëñ bi ak sa bopp jógal ku yaakaar ne boolewu ma jaama tax di wax da nga ko dimbale lool waaye nag léeg-léeg dong lu sore lañ koy soxlaa ndax léeg-léeg mu boole si ko ci wërta bokk léeg-léeg mu boole jugloo koo xam ne wërta jóg kon borom jikko ji rafet ku mat a wut àndandoo la ñeenteel bi mooy koo xam ne yaag moom da ngeen di dem ba kenn du leen xàmmee koo ci gis defe ne moroomam nga gis yéen bokk lu ngeen di bëgg te lu mu xam nga xam ko day mujj yowit loo xam mu xam ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku ci nekk na xool ka muy àndal ba xam li muy bëggal boppam la koy bëggalam déet su fekkee li muy bëggal boppam la koy bëggal day fexe ba lu mu xam mu xam ko ñu soog a wax ne ñaari ñii kat seen ànd dëggu na lool ndax lu fanaan ca kee yandu ji ca kee kenn ci ñi nga xam ne daa dégg lool wax nee na fexeel ba booy wut koy àndal sa xemeem téef bu mu doon ñu baree bari ñooy àndal rek lim bu bari waaye seet ca rek lim bu néew boo xam ne di la waykat ba waxoon ne rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi kenn ku ci nekk mën a wecc téeméeri nit rek waaye lim bu bari ba mës jë ba mu la ñor ci bay wut ay àndandoo waaye na la ca ñor rek ñoo xam ne ñii du génn ñeenti ñi ma tudd mën na koo ëpp dama ko ciy tënk waaye na nga tànn waroom xel ya tànn waroom xam-xam ya tànn léeg-léeg waroom doole yaram yi ndax sag ragal du feeñ su tiitaange du feeñ léeg-léeg waroom alal la ñu soxla leen ca léeg-léeg it ab jama-jama waaye ana lu ëpp ci lu ñuy tànn léegi ab jama-jama lañ gën a tànn léegi lu tax ragal aw làmmiñam ragal fa muy tooge koo xam ne fu ne lay tooge wax dëgg yàlla nit ki ku ne danga ko ragal waaye taxul mu doon àndandoo la muy àndeek moom nag mooy fu muy dem su ko waxul lu tax waxuma ko woon man ko caa teg lu nekk loolu la koy fab teg ci teggam waaye musibaam rekk lay doon ndax lu mu dégg néew ma dana siiw de waaye foofu rek lay jaar
maatoo man kay maatoo diw toog mu ne ko nangam mu teg ca nangam mu ne ca nangam waaye nag dañ ne woon entre nous na yam fii yéen ñii itam nag xam leen ne entre nous ku mel ne moom jël ko ci moom fu mu gis na la entre nous yaakaar naa ne wax na dëgg nous moom yaakaar naa ne ëpp na kenn dégguma làkk woo waaye yaakaar naa nous ëpp na kenn yal na nu yàlla dimbale ba boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy bëggante ba faw dañuy soppante ba faw ci kenn ku ci nekk di xool la moroomam di dugg bu sa njariñam nekkul mu ne ko sa njariñ nekku ca bu sa njariñam nekkee mu yéene ko na mu ko yéenee boppam te boole ñu ëllëg ñu koy dox ba àgg ci bis ba nga xamante ne ku ne dana bëgg a serlu ci ker keroog suñu borom ko rek moo fa am ci ker yàlla nañu yàlla booy dugal ci ker googee te defaral ñu suñuy xol ak suñuy jëf rafetal ko ci biir ak ci biti yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin